koo xam ne si ne daa bëgg lu mu yor mu toog ci loxoom. waaw bari na ñuy liggéey di am xaalis waaye mënuñoo dajale. loxo bu bënn. waaw imaam ku bëgg loo am mu toog sa loxo. imaam ki ma ci laxas jaan. bu la neexee. da ngay bind Abdullahi ibnu Mas'ud. waaw Abdullahi ibnu Zubair. waaw Abdullahi ibnu Salaam. waaw bind Jibrilu. Mikailu. Hasrailu. Israfilu. teg ci ay alxuraan bi wa kafalaha Zakariya kullama daxala alayha mihraba wajada hindaha risqan xaala ya Maryam anna laka haza xaala huwa wala xaalat huwa min hindillahi inna allaha yarsuqu man yashaa bi xayri hisaabin lii ngay bind am na bis boo koy bind loolu dong mooy raxas jaan bis bi waaw bis bi nga ko bind raxas ak solo waaye kon bagaay lu ko bind bis yëpp waaw kon dama ko joxe rek bis dimanche nga koy bind raxasoo ko wallahi lu amati mu toog solo loxo bu bënn loo yor mu seey loolu moo koy dindi waaw imaam koo xam ne si da ngaa ba ngay dindi rab ci nit ki wala liggéey da nga bind wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliat xarasan shadidan wa suhaban moo nga bind fukki yoon ak ñett boole ko fukki doomi guro yu xonq ak ñett imaam nit bu ko rab jàppee wala jinne sonal ko di yàq ab liggéeyam wala yàq am njàngam lii wallahi asim bu ko sangoo fukki fan ak safla juróom-ñaari fan da koy sangoo fukki doomi guro ak ñett la ci def bu paree saraxe guro ga imaam incha allahu taala dafay dañ kon bis boo sangoo rek def ci fukki doomu guro ñett boo sangoo seppi sarax yooyu ba mat resu bu mat juróom-ñaari fan imaam ku bëgg mbooloo mu bari dikkal la bayre mbooloo suuratu nañ mi ngay bind war nañu isha xawa ma dëlla saaxibu maa xawaa ngay bind boole ko ndefari béy waaw suur ko fi nga bëgg mbooloo mi na fi mbooloo du fa jóg imaam waaw bëri na place yoo xam ne la ñuy jaay la nit ñi jaay wala nit ñi gën dina jarle waaye ku ñëw taxaw doo dem wallahi am na di leen daraan mbir la loolu léegi kese naxutu béy waaw wooñu ñu defaral la ko imaam waaw imaam koo xam ne da nga am mbokk muy naan sàngara wala mbokk muy tux li moo ci gën a gaaw di ja sàngara man sàngara gaa neex xam nga doo seen bopp gaa yi nag ay naankat lañ imaam day naan DJ ak DJ. waaw léegi DJ ma laaj la ci la ma laaj la moom mi doon wax léegi ci télé bi xale bi ñu fi daan nangam ku doon sëmi si li moom nu ko xamee. déedéet man damaa dégg ñu koy wax. booy man damaa dégg ñu ko xamoon bi. ay kon kin na ñu dem. kon net. imaam. waaw. koo xam ne dangay naan sàngara wala ngay tox nga bëgg mu dañ. da ngay ànd ak turam. ak santam waaw tur waaj ak santam masalan bu dee Saalihu Lo jigéen nga tox kon da ngay ànd ak turam ba mu joxe limta masalan bu tuddee Saalihu xam nga Saalihu 99 la waaw Saalihu tox xam nga joxe misaal comme DJ waaw DJ événement nga ànd ak ko ba mu jox la loolu waaw bu ko defee imaam nga bind ko ci iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin boole ko ndox sam-sam wallahi day bàyyi tox waaw ndox sam-sam mooy naan wala la am doxal suus ak volet mooy xeetu doom yooyu ñuy naan di wër na wëng di demande waaw mooy doom yi gis nañ keroog nga yoroon déet yow yoroo mi ay doom na ma mel ci waaw imaam képp ku bañ a paralysie ci sa dund Serigne Mansour si borom daara ji xam nga barki dem na ko doon fàttaliku moo ko joxe woon paralysie képp ku ko bañ da ngay bind inna barsa ci kayit naan ko ne naane doom kese ina barsa da ngay bind Serigne Mansour si fekk boobu dafa am ku mu doon laaj ñu ne ko kooku daa paralysé mu ne kooku lu mu sàggan xanaa bindu ina barsa waaw ina barsa boo ko bindee ci fooy naan ko ni ngeen naane say comprimé doo paralysé ci sa dund kon paralysé feer bu soxla doo mën dara waaw mi ngi noonu imaam ku bëgg der bu dëgër tul waaw am naa ci boo xam ne du ma ko wax kenn nag man bi nga def sa bopp laa bëgg macha allah imaam tul bi mën naa koo joxe waaye boobu moom du ma ko joxe man bi nga def sa bopp defal ma dee la ko ma def sama ma dee la ko day bind famas dégg ñu kaay dégg ñu waaw day bind famastataxum naqban waaw yaakaar naa noonu la de noonu bi nekk ci sootu ka moo koy bind am na lim boo koy bind nag lim bi dama wéj gaa yi dégg ko gaa yi fenn micro bind ko 111 fois waaw gi boo ko téye nii ku la jëm du dugg waaw def ko ndox ba kenn dégg ko imam maa ngi doon dégg sa bopp de waaw imam tur bi laxat jaakum la bisu talaata waxtu yor nga ko bind
laxase ko morso bi weex boobu doo dagg waaw doo dagg moo ko defee bu dee tul nga bëgg ci gis nga bis bi boo ci waxee ba Ibra Lo moo ko waxoon ndeysaan ma nga àllaaxira sama baay dinaa ko fekki wa ansalal hadida fihi manaafi'u ba sun sadid aay ba boo ko xëyee wax doo gis sa deret ci bis bi imam ku am aajo te lay joxe sirru kun fa yakun ñaar ina bat sax waaw alma benn bi dije ngir yàlla dimbali ma rek sarax ma mu tax jox benn waaw mot laa bindal benn ina bat sax waaw waaw imam sirru kun fa yakun lay joxe xanaa da nga bàyyi ma joxe ko imam képp ku am aajo boo bindee safurlaa da ngay jàng yaasin nga jàng ba egg ca innama amruhu isa arada say an yaquluhu kun fa yakun bu ko defee nga daal di tudd sa aajo jooju ah daal di baamu fa yakun 160 waaw daal di egg la saar wi daal di ñaan sa aajo loolu sirru kun fa yakun sirru bu wér maa ngi ko jëlee ci mag moo xam ne si ne macha allah déedéet toogal rek jàng yaasin beneen sirru bi ci des nga xam ne sirru kun fa yakun moom it dafa ànd ak ñaan moom it da ngay jàng yaasin ba egg ci kun fa yakun moom it nga daal di wax ñaan gi allahuma yaa mu yessiru kulla amrin yaa mu yessir kulla amrin xasirin yessir lana kulla amrin xasirin yaa ngi ko wax 70 fois ak juróom-ñaari salatul fatiha daal di eggale saar li aajo joo ko ñaan suñu borom dana ko sotti ci lu gaaw a gaaw am nañ problème de waaw dijee daw la ko ñaan ci baat ko Serigne Saliou waaw ko defee léegi temps bi jeex na si Saliou ndax baax waaw dijee voilà temps bi dijee foo nekkoon dijee vraiment yi foo neew fan yi imam dijee ñi koy laaj waaw yow loolu la li waaw man dinaa démissionné bi laay dinaa démissionné de